waxoon nga ma ko Ousseynou neewoon na ma waa Farba dañoo yónni benn ambition lañ am mooy dem jëli coupe bi yóbbu ko suñu supporter tey ngeen def ko lan ngay wax ci loolu. waaw d'abord damay wax alhamdulilahi rabbil alamin parce que kenn mënul yàlla rek moo mën ci kattanu yàlla ñu ngi julli aussi ci sang-sang yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di remercier suñuy waajur parce que dañu tàggat yar ñu bon ñu ngi leen di gërëm di leen sant mais aussi di gërëm sama soxna ak samay doom mais di gërëm aussi tous les dirigeants de l'ASC Farba et tous les supporters de l'ASC Farba parce que duma la ko nëbb ba may jógee Farba keroog convoi lañ def plus de 1000 personnes topp suñu bus bi ñun ñu toog ci bus bi climatisé ñoom ñu nekk di daw ba ñu dugg piège ba bon dafa am lu ñu sasoon sas boobu nag li ñu mënoon fayee mooy yóbbul leen trophée tey donc ñun biñ ñëwee xam nañ lan mooy suñu mission on était venu en mission et on savait là où on allait donc loolu moo doon suñu point fort avec des joueurs très talentueux mentalement très forts déterminés et engagés mais aussi disciplinés. ñu gis ci biir match bi que malgré peut-être quelques occasions yu penc am mais domination bi ngeen xaw leen bàyyee bal bi benn moment mais fi nga leen di dugalee bii bi daal dafa mel ni ñoom ñoo yoroon bal bi di procéder ngeen këf ko am benn occasion dugal ko ñëw taxawaat gérer le score jusqu'à la fin. Parce que c'est des dominations stériles et vous savez que l'ASC Penc de Louga équipe bu mag la donc bi ñuy ñëw fii xamoon naa ñi tactiquement rek la ñu mën a jouer ak moom bàyyee ko ballon bi mais ñun essayer d'être beaucoup plus réaliste que moom waaw loolu rek lañ doon def. bàyyee ko waaw loolu la quoi je vous remercie. dama gis tey nga def 5-3-5-2 lan moo tax da nga ragaloon Penc wan ne dafa am. non j'ai démarré avec un 4-3-3. waaw mais après situation moo laaj. mu andi un 4-4-2. waaw après par la suite j'ai amené un 4-5-1 c'était pour gérer le résultat uniquement. du ragal mais c'était pour gonfler le milieu de terrain récupérer les ballons et garder là en possession. Penc mas ngaa dajeeg moom. mosuma dajeeg moom mais gis naa leen seetaan naa leen parce que damay am ay vidéo si ñoom. waaw. boo doon rectifier Penc tey en tant que coach loo ko rectifier. non c'est du doon sama domaine. waaw ils ont bien joué. non ils ont bien joué. yàlla moo ñëw rek. ils ont bien joué vraiment. Pour ce beau parcours mais pour ce beau football durant ces 15 jours de compétition ça n'a pas du tout été facile nga am une troupe mobilisée mais jusqu'en finale jusqu'à la dernière minute on a vu que Penc a joué son football Penc a produit du football mais Penc a perdu moo tax ma naan la félicitation coach. waaw bon merci beaucoup bon dañuy sant yàlla. Je remercie mes joueurs, comme vous l'avez dit, le parcours était très difficile parce qu'on a joué dans un terrain très difficile. Ensuite, nous avons joué matin, joué un match de 40 km, nous avons joué à tir au but. Donc, ce qui a manqué à l'équipe, c'est un problème de récupération. Bon, je ne veux pas salir la victoire de l'équipe adverse parce qu'il a une très belle équipe. Je félicite mon collègue, le coach. Donc, il aussi, il a fait coupe. Donc, l'ASC Penc aussi reste toujours une grande ASC parce que notre objectif c'était quoi? C'était de gagner le trophée. Donc même si on n'a pas remporté l'objectif, c'est à vous maintenant, peut-être les téléspectateurs, peut-être les journalistes, les connaisseurs du football vont juger. Mais nous, moi en tant qu'entraîneur, je suis trop fier de mes joueurs. La finale s'est jouée sur un détail près, parce que Penc avait le ballon, comme nous l'avons dit, mais nous avons une occasion exploitée, un réalisme effrayant, nous avons but, mais Penc, de tout ton début match, bi encaissé but, football, même après avoir pris ce but, comme nous l'avons dit, nous avons continué à jouer. Loolu lan la ADN football bi loolu la ci ki ngeen ko teg wala lan da ngeen préparer finale bi wala sélection joueurs yi nga def yow ñoo xam ne ay joueurs de ballon la surtout loolu lañ gis surtout au milieu de terrain avec Ibrahima Cissé mi ko déparé woon ak Sëñ Fallou Thiam au milieu de terrain ainsi que ñi ko ñëw surtout les latéraux yi nga xam ne ils sont très offensifs Dominique Correa ak Amadou Sy de l'autre côté ainsi que les excentrés parce que du côté de Penc mën naa wax tout le monde est talentueux. waaw bon xam nga une équipe on le bâtit à partir de ses joueurs c'est-à-dire que qualité joueur bi nga yor moom mooy mën a nekk qualité football bi nga bëgg ñun on n'a pas des joueurs costauds contrairement à l'équipe de Walidane ou bien l'équipe de Farba. Donc nous ce qu'on veut c'est toujours avoir la possession du ballon. C'est ça que je demande à mes joueurs, de mettre le pied sur le ballon. À chaque fois qu'on perd le ballon, on est exposé. Donc aujourd'hui peut-être on a pris un but parce que l'équipe de Farba a gagné le match. Nous on l'a joué mais il l'a gagné. Alors qu'une finale ça se gagne. Donc nous malheureusement c'est ça que j'avais dit aux gosses. Je voulais dire que maintenant j'ai interrogé les gosses qui ont déjà joué une finale. Déjà un a déjà remporté la finale comme national avec le Diamono. Les autres ont perdu des finales. Et je les ai dit comment vous avez senti. Parce que c'est cette douleur-là que je ne voulais pas qu'ils sentent encore. Donc
c'était ça, c'était un football, c'était une finale. La finale a été belle, malgré peut-être l'organisation était très difficile pour les équipes, pour les joueurs, parce que les équipes c'est pas important, parce que nous on est des amoureux du foot, on peut venir jouer tout le temps, mais c'est très dur pour les, parce qu'en 15 jours, bien en 14 jours, on a joué pratiquement 7 matchs. Donc c'est difficile, mais on va accepter. Nous, on a joué plus de 7 matchs parce qu'on a joué un matin à Bambey. On a joué ici parce que le déplacement de Diourbel à Bambey, c'est un match. Mais heureusement, on est en finale. Bon, on n'a pas, comme les gens disent, peut-être mes joueurs n'ont pas démérité. On a perdu et on va accepter. On va aller se corriger parce que les phases nationales, c'est une compétition très difficile. Mais après les phases nationales, il reste d'autres compétitions. En général, les équipes qui viennent au niveau des phases nationales, même s'ils remportent le trophée, ils sont fatigués, ils sont épuisés mentalement, ils sont épuisés financièrement. Donc en rentrant chez elles, donc ils ne peuvent plus faire un bon championnat. Et nous, on a une phase régionale à jouer, on a d'autres compétitions à jouer, donc on est dans tous les tableaux à Louga. Donc on va essayer de se concentrer le maximum. Si, bon, peut-être il y a des joueurs qui ont déjà des contacts, il y a beaucoup de joueurs qui ont eu des contacts, espérons que ces joueurs ne vont pas partir, ben c'est ça que je souhaite. S'ils partent tous, on va arrêter et dire qu'on ne va pas participer parce que notre objectif c'était ça aussi, c'est de vendre nos joueurs et de montrer nos talents aussi. looy wax seen i supporters yi nga xam ne def nañ déplacement bi de Louga ils ont été nombreux à venir vous soutenir comme 12e homme. waaw bon supporters dañuy njëkkee bi ñuy génn parce que yéen ñëpp xoolal seetaan nga réseaux sociaux yi bi ñuy génn booy daw na lu mat 8 kilomètres gunge ñu ba si sorti Louga bi donc ñun loolu la leen bëggoon a offrir on voulait parce que loolu la leen promettre lool que on va se battre jusqu'au bout. dañ leen ko waxoon on va se battre jusqu'au bout la victoire finale nag yàlla moo ko moom mais loolu la leen wax ne on va se battre jusqu'au bout mais li ñu bëggoon leen récompenser tous leurs efforts mooy gagner ce trophée parce que tey ils étaient nombreux ici et aussi y a des supporters yoo xam ne bu ñu ñibbee match la ba léegi ñu ngi fi ñoom ñooy ñëw ne ñoom ñooy togg ñoom ñooy jox joueurs yi ñoom ñooy def lépp donc mënul leen a fay au fait mënul leen a wax aussi lu dul on s'excuse on va s'incliner devant en le disant que nous ce qu'on vous a promis, c'était le trophée. On l'a perdu, mais on va accepter. On va essayer de se concentrer encore le reste du championnat. Et on a besoin encore d'eux, parce que c'est notre force. Même à Louga, c'est la force de Pinch. Les supporters, c'est la force de Pinch. C'est pourquoi nos matchs sont un peu difficiles là-bas. Sont pas trop difficiles. Donc, contrairement aux fans nationaux, bon, mes gosses aussi, je leur demande d'aller bien se récupérer. Donc, heureusement, il y a le Mauloud qui va venir. Au moins, ils vont avoir 2 à 3 jours de récupération. Donc avant qu'on entame la saison suivante. Merci. Ñu jël vainqueur phase nationale cadet yi le capitaine de Raja mi ngi noonu. kaay ni il est habité à Ziguinchor. waa Sédhiou mi ngi noonu capitaine tey ngeen jël trophée bi je pense bien devant Daara ji ngeen dugal un but tardif à la dernière minute tey looy wax seen supporters yi ak ban satisfaction ngeen am suite à cette victoire. Bon déjà mbégte lañ ci yéeg rek ak contentement ak fierté ñu ngi remercier suñu supporters yi bu baax déjà tooguñu mun naa ne ñoom ñoo ñu épaulé sax ci dernière minute voilà. waaw je pense c'est la 2e édition daaw dafa mel ni yéen a demoon final ngeen jël ko su ma juumulee ren ngeen jëlaat ko 2 fois consécutivement. bien sûr daaw ñun ñoo ko jëloon ren aussi ñun ñoo ko jël te année prochaine on compte le prendre encore. da ngeen di fanaan wala da ngeen di non dañuy fanaan ba suba en plus ñu ngi ñaan ci gars yi di leen wax ni 2 ans mi ngi nii ñun suñu zone compétition amuñu terrain te pourtant ñu ngi nii di assister phase nationale ba di jël deux fois. amul terrain. fu ñu dëkk Sédhiou ci biir Médina Wandifa commune de Médina Wandifa 2 fois mu ngi nii bon duñ compétir navétane ren boo gisee ñu ñëw sax sur invitation la parce que daaw ñoo jëloon trophée bi loolu moo tax ñu ñëw donc ñu ngi ñaan ci autorité ñu jàppale ñu ci problème terrain bi. Merci beaucoup. Merci capitaine, félicitations et bonne. C'est terminé ici sur Xibar Rewmi et sur 2M TV officiel. Ça a été 15 jours de compétition, 15 jours d'intense activité ici au stade Iba Gueye de Mbacké. On remercie Fallou, Seigne Fallou, notre caméraman, et Ousseynou ñëwal nii nga jox Seigne Fallou parce que sonn nañ ci ainsi que Diop le caméraman de 2M TV 15 jours yoo xam ne gis nañ football Mbacké dundaat na. Mbacké population bi namoon nañ football mais gis nañ ay joueurs mais équipe bu Mbacké yi surtout représenté nañ dignement le département à commencer par Xewar gi qui n'a pas démérité même si bu dee phase de poule la toogee sax mën naa wax ne Xewar gii ma gis ci phase nationale yi su ñëwee championnat yaakaar naa équipe boo xam ne la c'est à suivre malgré toog na parce que ñi mu doon dajal bu ñu fàtte dañ koo xaar dañ koo préparé te ñun préparé wuñ ko dañoo
organiser ñu invité suñu équipe Ocas aussi a fait une forte impression de finale ñu éliminer ko par neexle mais neexle ak ambiance am neexle ak ay supporters am mais neexle avec cette jeune et talentueuse équipe ñëw ba quart de finale aussi ñu éliminer ko ñu éliminer ko Farba bi nga xam ne moo jël compétition bi moo ko éliminer kon neexle équipe la boo xam ne mënoon nañu wax potentiel finaliste la woon parce que koo ko éliminer tey moo remporté cette édition mais teen bi aussi malgré que génn na ci phase de poule yi lañ ko éliminer mais tax am na taxawaay bu am solo ñëpp xam nañ li xewoon digganteem ak Entente ak dernier match ba la ci am loolu lépp duñ ci ñëwaat mais aussi Ocas bu Touba yoonu ndam aussi def taxawaay bu am solo malgré moom tamit éliminer nañ ko mais yaakaar na jëlee nañ ci expérience mais phase nationale yi daal mën naa wax Assane dundalaat na football à Mbacké Ousseynou plutôt. Merci beaucoup Niass merci beaucoup les caméramans Fallou ak l'autre là Modou Diop maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen xamal ni leen yéen caméraman yeeg journaliste yeeg ñi yor micro yeeg ñëpp phase yi mënuñu leen a fay ndax 1 heure ngeen di ñëw 1 heure la ñuy ñëw di ko def direct ñi nekk États-Unis France ak Allemagne ak ñëpp di ko seetaan seen chaîne yi kon gracias maa ngi leen di delloo njukkal phase yi mën nañ ko defaat déwén fii ndax commerce bi dox na fi lépp fi dox daal mën naa ne phase yi lépp fi dox transport bi commerce bi en tout cas lépp daal mënuma lim lépp mais en tout cas li bëri li ëpp phase yi doxal na ko deuxième ñi ngi ñaan nag ñu organiser ñi nga xam ne ñoo organiser phase bi ñi ngi leen ñaanal ñu delluwaat ci jàmm ak jàmm seen famille te xam ne seen famille namm na leen macha allah merci beaucoup Niass. mais ñu lancer benn appel aussi sur sanction yi nga xam ne def nañ ko neexle ak teen bi. je pense bien que tey population Mbacké lu ñuy xaar ci ONCAV mooy final bi jeex na la fête a été belle nee nañ lépp dox nañ jaaykat yi ñëpp gis nañ ci seen bopp ainsi que ñoom waaye day xaar nañ ci ñoom tey sanction bi ñu teg neexle ak teen bi ñu teggi ko seen dirigeant yi nga xam ne ak joueurs yi nga xam ne aussi aj nañ leen ñu baal leen. waaw ñu ngi koy ñaan Amadou Kane mi nga xamante ni moom moo jiite nawetaani Sénégal yëpp ñun waa Mbacké ñoo lay ñaan muy teen bi di neexle amaan yi ngi leen amaan aj joueurs yi ngeen aj ak délégué bi mooy Mboya di Ousmane Mbaye ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a dellu Ndakaaru wala même bu ngeen dajee feneen balaa nawetaan yee commencé ñu ngi leen di ñaan ngeen ajji ko waa Mbacké gépp nag ñoo leen tàllal loxo di leen wax ajji leen neexle ajji dini leen amaan teen bi merci beaucoup. merci gars yi on se donne rendez-vous très rapidement ci match ODCAV yu Mbacké yi phase nationale yi tey lañ doon jeex tey lañ ko doon clôturer nous remercions encore suñu caméraman yi Modou Diop ak sëñ Fallou ainsi que Youssou de chaîne 7 vraiment di def liggéey bu am solo pour la retransmission de ces matchs direct yi ñu leen ko daan may 15 heures ci phase de poule yi presque ba 2 heures du matin ak 8e de finale et quart de finale yi ba fii raté wuñ ci benn match donc mën nañu wax gars yi ñu yokk abonné yi di partager di aimer aussi ak di commenter dans le fair play on se donne rendez-vous très prochainement si xibaaru Rewmi TV ak gars yi nawetaan yi aussi surtout